Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web. jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web. barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba warul lanaa jinna wa saytaane yàllaahu warul lanaa jinna wa saytaane yàllaahu. ginnaaw bi ñu sante sëriñ bi ñoo ngi siyaaraat ñëpp di siyaare yéen ñiy topp seen bu yaatu bi di Sénégal Web fii ci Touba. di jiital ci siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ko ba lépp loo xam ne nam na koo liggéeyal borom Touba aji màgg ji mu liggéeyal nam ko soobee te ànd ko ak mbokki taal bi yëpp. waaye di siyaare ki nga xam ne moo fi toogal suñu maam Cheikh Ibra Fall moom it suñu borom guddal fanam te wéral ko te lépp loo xam nam na ko liggéeyal Cheikh Ibra mu ànd ko ak mbokki taal bi yëpp ak kulluhum kuy bokk ci yoonu murit ci buntu Cheikh yeeg ñëpp bàyyiwun kenn siyaare ñëpp ci weeru tedd bu màgg yi nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñooy am murit weer gënta tedd ci ñun gënta it màgg ci ñun ci li nga xam ne mooy weeru sawar ndax lépp loo xam ne ci la ko sëriñ bi amee ci weer wii bu nekk woon moom ñun ñëpp sawara lañ jëm kon santati nañ borom Tuubaa baax di feeñalaat suñu yéene ak suñu mbégte ci suñu émission màgg bi di spécial ku baax ki tey démb ñu dalaloon ki nga xam ne mooy Serigne Saliou Fall jaamaat borom Tuubaa nuyu ko siyaare ko bu baax moom mbokki taal bi yëpp ñu àndal tey jii ñu dalal Serigne Fallou Mafatihul Bichri di moom it jaamaatu borom Tuubaa ci liggéey bi danañ fas yéene ànd ak moom ci Serigne bi yaatal baax a baax yéen ñi topp ngeen topp ñu te xam ne tey bis bi dana koy te saa suñu xëyee dana leen indil ab murit ñu yaatal ci Serigne bi ba màggal ba noppi noonu lañ koy fas yéene doxale Serigne Fallou maa ngi lay ziar bu baax. jërëjëf ziar bu baax a baax. bismil xadimi barke borom Touba. alhamdu wa sukru. li si samhi wal basar borom Touba xadimu rasul. hamdan wa sukran li cheikhina wa wasilatina wa kulliyatina huna wa hana wa rabbuna rabbul wara borom Touba xadimu rasul. wa ahmadahu ala babihi wa babina fihi qudwatina ala abil muridina wa xaidahum a cheikh Ibrahima Fall. muhjili sawil ak yaasi wal anfal dambake rabbul wara xaaliqul wara ala kulli hal dambake rabbul jinni wal insi wa rabbul mulki wal malakuti wa rabbul kahbati waaye wa rabbu kulli shay'in borom Tuubaa sayqu suyuxi sahibul xayraati samsu sumoosi sayidu saadaati baabu dalilu ka shiraajullahi xawsul wara si ibra baabullahi siid ibrahim lamp fal kamaalu abal taqi sayidu rujaalu mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi te muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di leen nuyoo bu sell bàyyi ko ci xol bu laab ba xam ne cafee la ko lal ak waxtu bu nekk di sàkku ak génn ko ci sëriñ bi. jërëjëf sëñ Fallou nuyoo bi am na solo tegu na ci teguwaay bi ginnaaw loolu santaan ñëpp rek fas yéene dugg ci li nga xam ne mooy émission bi njëkkanteeg li nga xam ne mooy waxtu yi. sëñ Saliou sëñ Fallou ñu bëgg a dugg ci li nga xam ne mooy sëriñ bi. waaye tey dugg bi dañ ci dugg yeneen i dugg ndax démb xam nañ fañ tolloon leeral diggante sëriñ bi nam dooree ak nam tàmbalee liggéey bi ak fi mu toll ba ni mu ñëwee fi nga xam ne mooy Touba ak li nga xam ne mooy njariñu liggéey sëriñ bi yëpp kun leeraloon nañ kon tey dañuy dugg ci sëriñ bi ci wéetam gi wéetuk sëriñ gi fan la ko yàlla teg ak fu ko rasulillahi teg ak ñi ñi tudd ay gaa yu baax fan lañ teg ku baax ki borom Touba aji màgg ji dafay mel ne loolu moom luñ sa war lay doon mooy wéetug sëriñ bi ak kennam gi ak màggam gi ak teddam gi ak sellam gi ba tax nga déggu ñu naan borom Touba aji màgg ji waaye borom Touba aji bind ji waaye borom Touba aji sell ji dafa mel ne loolu képp ku xam tey jaamu bi yàlla da nga xam ne mel ne yooyu kenn jagoobu ko ku dul yàlla suñu borom subhanahu wa taala lekkoon boo déggee ñu ne suñ Touba jagoo na ko nag loolu lekkoon da nga xam ne mbir xew na nag suñ Touba nag day koo xam ne kenn xamut lu mu doon man nga ne yàlla moom yàlla la rasulillahi dib yonente waaye suñ Tuubaa day koo xam ne kenn xamul lu mu doon loolu nag moom des na ko layale des na ko mën a layalee ci am mbindam moom borom Tuubaa aji màgg ji waaye des na ko mën a layalee ci wax yi nga xam ne ñoo nekkoon ci peggam ñu leen di wooyee mag ñi ñu nekk ay werakaanam ko ci mel ne suñ pay jaxate nga xam ne sëriñ bi àggoon na ci di wax ne day leen diglu Babacar Jaxate ndax sama laaj bi ñu lay waxee ak ku mel ne suñ Musaa Ka ak ku mel ne suñ Mor Kéré waaw ak suñ Bay Sarr ak ku mel ne sëriñ Ibrahima Diouf Almachari wala ku mel ne sëriñ Mouhamadou Lamine Gueye mooy kon dañuy dugg ci sëriñ Mouhamadou Lamine Gueye mooy moom li mu wax suñ Tuubaa daa wax ne ila lazi saara abdallahi xaadimahu daa di wax ne sayqi malaasi qiyaasi man qada watara
sëriñ bi ko sëriñ bi yeewee da koo defal ay abyaat ay bayit ci ngërëm sëñ Mouhamadou Lamine Gueye mooy jël xalimaam moom it di delloo war sëriñ bi ay bayti daal di wax ne sama bayit yi de mi ngi jëm ci ki nga xam ne mujj na di Abdullahi waaye mujj na di Abdullahi waaye mujj na di Xaadimu Rasuul daal di wax ne kookee nag mooy sunub sëriñ dégg nga sayxi waaw daal di wax ne kookee nag malaas yi machine yoruwaay daal ne xiyaas yi mooy ki ñuy xettali ëllëg man xadaa watara mooy ki nga xam ne mooy faj suñuy aajo Allahu akbar nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom wax na ne man may yoruwaay bi képp koo xam ne bëgg nga mucc ëllëg yomal xiyaam ñëwal wéeru ci man Sëriñ Tuubaa moom Sëriñ Tuubaa waaw Sëriñ Tuubaa xam loolu la wax daa wax ne wa man araadal xayra fii kël tey daaree ni ñu naa mu ne far yaluusu bii képp koo xam ne bëgg nga yiw adduna ak alaaxira te nag koo gis ci adduna mooy tax comme mën a doon yiw adduna ak alaaxira lay wut boo demee sax ci alxuraan daa wax ne rabbana aatina fi dunya xasanatan afi laaxirati xasanatan nga xam ne dañoo wax ne ñaan googu mooy ñaan gi gën ci adduna gu jàmm bi di ñaan lan moo tax mooy adduna ba fi amee aw yiw alaaxira nga am fa aw yiw sa lépp baax na Allahu akbar waaw kon ñaan googu mu ñaan gi nga xam ne moo gën Sëriñ Tuubaa daa wax ne képp koo xam ne bëgg nga loolu nag kon day mel ne loolu ab junj la waaw kay tax ñu am loolu ñëwagut ñëw na muy Sëriñ Tuubaa moo tax ñu daa wax ne waman araadal xayra képp koo xam ne bëgg nga aw yiw fikkil tey daari leen ci adduna ak ci alaaxira Sëriñ Tuubaa xam na julli waxut julli ji leen waxut wóoru ji leen waxut sàkk leen asaka waxut joxe leen mbirum koor waxut dara dane fikkil tey daari ni fal yaluusu bi wéeru ci man rek Sëriñ Tuubaa daa di wax ne man yàlla moo wax ne man Sëriñ Tuubaa may wéeruwaay bi waaw Allahu akbar kooku nag day koo xam ne dafa dikk ci àdduna ngir bëgg a jariñ mbindeef yàlla yi képp ku tax a jóg waaye du la neen moo tax nga dégg ci muy wax ne wa jaxal bihi kulliyati bila darar waaye nafxan wa kundi bil xisaani wa durar wallaahu yansuruni wal xalqu tatbahu nii daa xam ne yàlla ma dimbali ba mu yàlla dimbalee nag mbindeef yëpp topp ma ndax ndimbali nekk ci man dégg nga fil barri wal bahri ci géej ak ci géer gi saa nafe bila darar daan na ñoom nag ñoo yooyu ñitu topp ma ndax man damaa yurut lor goo xam ne jëm na ci moom jëm na ci ñoom njariñ képp laa yor loo xam ne mu jëm ci ñoom moo tax ñu topp moo tax ma ne wallaahu yansuruni wal xalqu tatbahuni fil barri wal bahri saa nafin bila darari Sëriñ Mouhamadou Lamine Gueye mooy feelu ko ne ko yow Sëriñ Tuubaa nafaxta ji reka dunyaahum wa aaxiratan ne ko jadasta diinan bila sayfin wala ashmar Allahu akbar moo tax da nga wax ne ko yow Sëriñ Tuubaa nafaxta ma jariñ nga jiile ko sag maas dunyaahum wa aaxiratan mboolem ko maasee rek yow Sëriñ Tuubaa jariñ ko adduna jariñ ko àllaaxira dégg nga daan ne ko yow Sëriñ Tuubaa yaay ki nga xam ne yaa yeesal diine te yoroo ay jaas yi di xeex yoroo ay xeec Allahu akbar kon Sëriñ Tuubaa lan la yeesalee diine mooy xalima ak daa Allahu akbar moo tax mu wax ne lil Mustafa na waytuma yu jaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu daal di waxaat ne man Sëriñ Tuubaa saa borom day seetal na ma ci lépp waaye nag laabal na sama lépp daal di wax ne waaw daal ne kon nag bu soobee suñu borom sunnatu rasulillahi bi danaa ko weexal ba mu weex tar Allahu akbar moo tax mu ne nasaafatuhu kulli suñu borom moo seetal sama lépp minallahi yu taxawarat nga xam ne amatuma luy nax nax Sëriñ Tuubaa amatu ko daa doo xam ne wa sunnatuhu sunnaam moom rasulillahi insa arabi bu soobee saa borom u bay yi nu danaa ko weexal taal kon dina Sëriñ Tuubaa ko moom dégg nga waaw koo gis nag muy xëccoo di wax diine lay xëccoo di wax bu dee ñun ñi nga xam ne ñun la yàlla bind ñu di ay jaamam suñuy nos yàlla jël na ko jox Sëriñ Tuubaa góor dégg nga waaw yëmu ci ñun dong de képp koo gis muy mbindeef ak nosam yàlla jël na ko jox Sëriñ Tuubaa yaa nga dégg muy wax ca xasida ga ne xasida limaahin bashirin saana kulli mahal rahi madihi mahal adabi wal hilmi wa sax yi yaa ngi koy dégg mu naan simaamul wara xashri bayt bu siiw boobu la dallahi fi yadi waaye nag omarumtuhu min malikil xaada bil ani nasug mbindeef yi mi ngi sama loxo daal di wax na lépp lu ma sàkku ci yàlla defal ma loola loolu nag bi mu ko waxee rek dafa am doomi jamono yoo xam ne dañ ne Sëriñ Tuubaa xanaa kon ruug sàngñeer yi lay wax mooy ñi nga xam ne seen ruu yi maanaam jëmul fenn mu ne déedéet mboolem koo xam ne yàlla yónni na ko jox ko mbooloo ci lislaam muy doxal ci lislaam am ci ab cër di def di dindi kookee ak nosam mi ngi sama loxo ba sama loxo boo demee ca kanam te karoom xasida ga yaa ngi ko dégg ma simaamu sawil islaami nasuk
ña di borom islam boo ko déggee mooy ki nga xam ne yàlla jox na ko mooy yonente yeeg waaw kay wali yeeg nangam fiiha faman aba mu koo si jafi dunya asil la mahal jishi bu ko defee kon ki nga xam ne moom xelam daa gàtt mën naa jàpp ne ndax Sëriñ Tuubaa kon nosub gaa yi nga xam ne dañ fay nekkoon doon yéesal diine ku mel ne Cheikh Abdou Khadir Jeylaani Cheikh Ahmadou Tidiane Sarif ak ñeneen ndax Sëriñ Tuubaa ñooñu lay wax mu ne déedéet ñi yàlla wàcce diine ci ñoom lay waxal ñooñu mooy yonente yi waaw yonente yi ñooñu laaj téye seen ru man Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa foo ko bind mu ne simaamu kulli lan biyaa wala awliyaa mas nga dégg loolu bi yaddi ahmada raisil asfiya da nga wax daa wax ne nosu bépp yónenti bépp yónenti nag nit ki mooy toog rek yorom xelam daan ne xanaa diw bukk ci waaye Sëriñ Tuubaa moom génn ci kenn ndax daan ne kulli lan biyaa la wax walaw li yaa nosu bépp yónente ak nosu bépp waliyu ñu naan mu ne bi yaddi ahmada mi ngi ci loxol ahmadu mi nga xam ne raisil asfiya mooy njiitu way sell ñi mooy Sëriñ Tuubaa kon bu ko defee kon dafay mel ne dañu aju rek ca kaw maanaam gën a dugg ci kennam gi ci kaw kennam gi rek waaw ma kennam gi moom ñi ko wax dañoo bari am na ko ñuy wax Serigne Ibrahima Diop al-Mashari yi moom daa wax ne képp koo xam ne taxaw nga wax ne Sëriñ Tuubaa kenn la nee na say wax biñ ko tegoon ci balaas kenn du dégg rëng day baaje rek ndax ñëpp mu nekk dëgg li nga wax ji nee na say wax képp ku taxaw wax ne Sëriñ Tuubaa kenn la koo xam ne amatul ndend nee na say wax bi ñu ko tegoon ci balaas kenn du dégg rëng day baaje rek ndax nekk bu mu nekk dëgg ndax daa dëgg nekk dëgg waaw xam nga fi ne tey ji boo dee peese bëgg mu balancé da ngay bàyyi ba mu placé waaye doo bàyyi ba mu rëng waaw moo tax ma ne woo may yaqul huwa fardun la nasira lahu Allah te ñoom li ma neex ci waxtaani mooy lépp am mbind la ci mbindam la tege amut ndax comme li ma waxoon dem Sëriñ Sall àdduna Sénégal mooy réew mi nga xam ne ñoo fi dàq weddi rawatina mbirum sëriñ moom weddi ko maam dañ cee soxor lool dañ cee soxor moo tax fi nga nekk foofu si maanaam foofu mu la xam naa mooy kon ne bàyyi la nga yeggal ba ci kanam waaw xam nga damay dugg fi nga wax fi nga ñëw jamono dafa toll foo xam ne weddi kat dañoo bari waaw moo tax looy wax lu ne na nga indi dalil da nga indi dalil leer nañ rawatina lu jëm ci sëriñ bi ak ci wéetam gi ak kennam gi am na ci ñoo xam ne sax li ngay wax ñoo xam ne bind la ñoo xam ne Sëriñ Tuubaa ko bind sax maanaam seen xol mu amul kattanu accepté mën koo gëm xam nga li ma la wax ñooñu seen xol mënu koo gëm waaw da ngay dégg par léeg am ko naan sax am ñoo xam ne dañuy créé ay béy di ko waxal sëriñ bi xanaa loolu moom béy ci sëriñ bi sax xanaa ko dégg war a xam ne li mu dugg sa xol waaye xanaa la yëngalee waaye xanaa kon ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci wetam waxal ko nag mu dégg nga fi ne tey maanaam li gën a rëy ci nit ñi may baatu Sëriñ Tuubaa yàlla la te loolu Sëriñ Tuubaa dégg na ko ay yoon waaw waxu ci dara àgg ci sax bay wax dénkaane yoo xam ne da nga ci xamee ne moom nangu na yàlla am ci moom Sëriñ Tuubaa loolu maanaam dañ ko leeral waaw loolu dañ ko leeral ndax xam na ndax suñu Ibrahima Diop almasari yi nee na wa man yaqul ku wax ne huwa moom Sëriñ Tuubaa fardun kenn la kenn dañ ko waxee mooy aji wéet ji nga xam ne lam nekk caay wéet ci wax ak ci jëf ak ci melo mooy kenn koo xam ne laa nasiira lahu amul nende nee na kooke fa huwa kookee de ay waxam al muhiqu nee na lu dëggu la loo xam ne bilaa jawrin wala satat maanaam ëpp diisu maanaam boo ko tegoon ci balaas kenn du dégg rëng day baaje rek waaw xam nga loolu mooy kenn xam nga loolu kon lenn la ci kenn Sëriñ Tuubaa gi bu dee nag yàlla ak Sëriñ Tuubaa gi ne Sëriñ Tuubaa nekkee yàlla loolu nag moom lu mat a leeral la day baat boo xam ne nag yedd maanaam dégg gi yomb na ci ñenn ñi waaye day baat bu diis mooy Sëriñ Tuubaa yàlla la waaw ndax xam nga ñenn ñi waaw mooy fi nga ne mooy Sëriñ Tuubaa yàlla la ji dafa am ñoo xam ne maanaam day rëy seen bopp te it benn ci murid la tàmbalee te sëriñ bi da daan toog mag ngi naan ko yàlla nga ba ci sax Sëriñ Sàmba mi nga xam ne ñëpp xam nañ xeetu xam-xamam nangu ko boo digloo ay waxam dalee leera Sëriñ Tuubaa yàlla la koy leera ba nga nangu ko waaw xam nga loolu sax xam nga jamono moo toll foo xam ne am na ñoo xam ne mën nañoo weddi Sëriñ Sàmba dëgg la bëri nañu koy weddi am na ñoo xam ne mën nañoo weddi keneen ak keneen mën nañoo weddi sax Fallou Sylla mi toog di wax waaye boo ëndee waxi Sëriñ Tuubaa moom nit ki moom bu ko déggee da koy mën a gëm bu ko mënut gëm mu bàyyi yàlla ak Sëriñ Tuubaa gi lu ñu mën a leeral la ci mbindum Sëriñ Tuubaa loo xam ne bind lay doon lenn li das koy leeral ci mag ñi mu àndaloon nga xam ne ñoo ko wax lenn li ay tubaab yoo xam ne gëmuñu yàlla xamuñu sax lu yàlla ñoo ko wax di nga wax lenn li moom moo ko xamal nit ci boppam ci xam yéenu nam ko mën a xamee dafa am ku ñuy wax Sëriñ Ahmadou Sow mu nga dëkkoon dëkk bu ñuy wax Matam dafa jógee Matam fekk sëriñ bi gànnaar ba mu dem nag dafa wut
ñetti baati xarab lu xew bëkkee natt sëriñ bi bi mu dikkee ba nuyoo jàmm sant sëñ bi laaj ne lu xew ñu ne ko dafa am gan gu fi ñëw sëñ bi ne bismillah bàyyi leen ko mu jàll si bi mu dikkee nuyu sëriñ bi xamatu dara lam xamoon ca lam yoroon sëriñ bi ne ko ahmadu bismillah ne mu ne ko man kay mbàkke wan nga ma ndax la ma xamoon lépp xamatuma ci dara sëñ bi ne ko ahmadu xam nañ li la tax a jug waaye ahmadu da ngaa xamul ne yàlla mi leen bind suñu tubaab wax de ahmadu da ngaa xamul ne yàlla mi leen bind digal leen tere leen dégg nga ngeen war koo jaamu yàlla moom mi de sañ naa wàcc ci kaw suuf ami doom comme ni ñun denc ay soxna comme ni ñun mu faatu ñu denc ko ci suuf comme ñu nun allahu akbar sëñ ahmadu saw boobu daal di jékki-jékki daal di daanu daal na ko mbàkke kon yow kon suñu tubaab dégg na baatub yàlla kon yàlla nga dégg na ko waaw suñu ahmadu saw nag ëppal la murid yi ñenn ci murid yi ñi mënta dégg loolu ñoo ñàkk jom waaye ëppal bu ma nee dem ba jàkkaarloog suñu tubaab naan ko yàlla nga ñun murid yi xaw ma fu nu war a jëm allahu akbar ab tubaab bu tekki bu dara boo xam ne gëmoo yàlla boo xam ne xamu dara ci yàlla bu ma nee dem ba jàkkaarloog suñu tubaab naan ko yàlla nga am na sax ñu àgg ci naan ko yaa gën yàlla suñu tubaab ab tubaab waaw kon léegi ñun nit ñu ñuul ñi mooy waaye nan lañu war a def ñun Gabon waaw sëriñ bi wéet gëm fa wéetoon moom doon na wax sax naan tubaab yi maam ñam fa nekkoon demoon nañ ba naan ko yàllay Gabon jàngi léegi nag Gabon jooju nag sëñ bi daa am lu ñu ci wax waaw sëñ bi daa wax ne yéen sama murid saadix yi ba ëllëg yowal xiyaamee lu ngeen gaaw faw waa Gabon njëkk na àjjana ndax baatub yàlla nga ci ñoom laa ko njëkk a déggee dégg nga baatub yàlla kon suñu doo yàgg na te boobu du ñun déedéet ponkal la doon waaw kay murid saadix yi ba ko waxee xam nga ñun moom dañuy góorgóorlu rek waaw waaye yéen sama murid saadix yi lu ngeen gaaw faw waa Gabon njëkk leen àjjana ndax baatub yàlla nga ci ñoom laa ko njëkk a déggee waa Gabon nga dégg bu kenn masaana def dara ñu bëgg ko tilloo ñu ne ko dawal yàlla ga moo yaa ngi ñëw suñu tubaab jërëjëf siñ Fallou kàddu yi am na solo lool leer na tegu na ci teguwaay bi maanaam dañuy ñëwaat ci benn côté boo xam ne dafa mat leer mooy fi nit ñi toll ci jamono ji sunu mag ñu baax ñi te bu ne sunu mag ñu baax ñi dañ ciy jiital ku baax ki te ku baax ki bi muy jug di dox diggante ma boroomam di lijjanti li xew ñëpp a ngi fi woon kenn nungatu woon a baax lan moo tax mu dem ba ñëw ñëpp bëgg a taxaw ne suñu mag ñi baax ñi waaw xam nga li ngay wax ne bëgg dem rek maa ngi ci waxtaan mag mu baax man adduna kenn dong laaj xam mag mu baax adduna kenn dong laaj xam muy sëñ bu baax mag mu baax adduna kenn laaj xam muy sëñ bu baax keneen baaxatut góor xam mu tax loolu fii koo fi gis kum mën a doon kum neex nag nga indi sa mbër teg ci taabal ji waaw Sëñ Tuubaa daa wax ne ku dul mën Sëñ Tuubaa boo xasee seytaane bu ko neexee fayu ndax bis def noonu la lool loo xam ne néewu sa borom kon dañ ci déggee ci ne mel ne Sëñ Tuubaa képp baax mooy koo xam ne daa wax ne lam anhu maa lam yu fii di mosuma jub loo xam ne amul njariñ ku dul Sëñ Tuubaa nag mas ngaa may yàlla allahu akbar mel ne Sëñ Tuubaa képp mooy jënd cappaatuli joo xam ne li ko yàlla digal lépp def na ko li ko yàlla tere lépp bàyyi na ko mel ni Sëñ Tuubaa léegi amaatu ci àdduna nag àdduna doo fi seppewaat keneen koo xam ne la ko yàlla digal lépp def na ko la ko yàlla tere lépp bàyyi na ko kon mag mu baax amu ci àdduna Sëñ Tuubaa am man baat boobu damaa naqar lool waaw mag mu baax daa am ci àdduna ndax xam nga feen tey ji mag ñu baax ñi ngi fiy dégg ñëpp seytaane defloo na leen Sëñ Tuubaa rek Sëñ Tuubaa mu dikk ne xaataltu fil bahri shaytaanan wa kabkabahu ci xayrul wara majtaba fi sahbihi tabani barki démb rek maa ngi dégg mu wax ju rëy du ko raw joo xam ne moo wax ne kataballahu tabaraka wa taala anna katiba hasil huruf shara shaytaanu rajim yastaxaysu minhu li nga wax ji yàlla bind na ne aji bind ji araf yi seytaane mujj na sax di ko muslu moom Sëñ Tuubaa allahu akbar di muslu moom ci ku baax ki waaw moom seytaane nga xam ne ab jaam lañ ci xamoon moo war a yor kurusam di mu seytaane ngir bëgg yàlla musal ko waaye Sëñ Tuubaa ne man Sëñ Tuubaa seytaane ma mujj di ma musulu kon bu ko defee ñi diglu ngir bëgg mu gën a leer kataballaahu yàlla bind na ne loolu xadiisu xudsi yi la xadiisu xudsi yi bu ñu ko waxee mooy loo xam ne dafa jóge ci yàlla jaar ci rasuulillaahi lii nag Sëñ Tuubaa ne yàllaa ko bind mook alxuraan ñu bokk àtte kataballaahu tabaaraka wa taala rek mën ngaa weddi waale alxuraan ñooyam waaw ko weddi mën ngaa weddi waale alxuraan kataba bind na allaahu yàlla tabaaraka wa taala yàlla ma kawe mi
anna kaatiba xasi rafa aji bind ji yi la xaraf shaara mujj na a seytaane arraji mi kadi ko njam yastaxiisu muy musula minhu ci moom Sëriñ Tuubaa nga xam ne li ñu xam ci àdduna moom mooy jaamu bi yàlla moo baaxoo musulu ci seytaane te seytaane nag kenn mënta mucc ci moom seytaane kenn mënta mucc ci moom li ci dimbali ab jaam mooy ngay xëy di musulu ci moom képp waaye ku seytaane di musulu ci yow ba àdduna sosoo ba léegi xamuñu ko fenn dégguñu ko fenn ku jëmi Sëriñ Tuubaa ji kon li nga wax sànq lay wax rek koo fi dégg def na lu ko astaghfirullah di fekkee am des Sëriñ Tuubaa kon keneen baaxut Sëriñ Tuubaa rek a baax adduna bu ñu la waxee ne la mag ñu baax ñi mag mu baax amut Sëriñ Tuubaa am góor Sëriñ Fallu waaw jërëjëf Sëriñ Fallu kàddu yi am na solo leer na tegu na it fi nga xam ne mooy teguwaay bi xam naa ñii seetaan commentaire bu noppee dana yaatu waaye nag comme noonu nag sëriñ bi am murid waratuta toll di dund sëriñ bi ci xasida yi di am looy négocier wala ngay bàyyi xel naan maa ngi ci télé maa ngi ci déedéet kon dund gi du dëgg ci moom ndax bi mu wane yàlla maanaam xam nga foofu ma dëgguma la sax waaye murid bi li mu dund ci Sëriñ Tuubaa di ko yëg ci Sëriñ Tuubaa na koy wax nit koo xam ne day dund ëllëg bu dee ba la tee wax li nga yëg ci Sëriñ Tuubaa da nga ñàkk fayda góor man Fallou Sylla ma faatu fa bisiri jaam-jaamatu borom Tuubaa képp ku jigéen di wasin mënu maa tee wax li mu yëg ci Sëriñ Tuubaa góor jërëjëf Sëriñ Fallu foofu leer na ndax koo xam ne yàlla ak yonent bi ba mu koy jaral dafay teggi woon ñëpp ña daan wax ñëpp mu jaral leen teggi leen ci tawte def lu ne comme démb li nga xam ne Serigne Saliou leeral na ko ci ku topp ci émission yi mooy li nga xam ne moo maanaam suñu jëmm yi moo taxoon mu koy def du jëmmi boppam donc ndax nee na bu nekkoon suñu jëmm yi àdduna du ci am benn saa du ko jaral muy wàcc ci àdduna loolu Serigne Saliou leer na kon dañuy jaaraat ci beneen thème ana ñun ñi nga xam ne ñooy murid yi ci jamono ji tolluwaay jamono mi dégg ñaan àdduna daa yàqu xam naa ne ñun nag ñi jàng xas da yëguñu yàqu ñun moom yëguñu ko waaye lu mën a xew mooy àdduna daa yàqu kon ñun ana nan la war a ne yeesluwaatee ngir dox jëm ci sëriñ bi lan lañu mën a yeesluwaatee ngir suñu dox dem ci sëriñ bi gën a gaaw murid nag saa ba demee bay sàkku du Sëriñ Tuubaa na ko wóor ne bu dee murid du saadix góor murid bu demee bay sàkku du Sëriñ Tuubaa bu dee murid du saadix dégg nga mam si Ibra daa waxoon lu leer nañ da jàngale woon lu leer nañ daa waxoon ne doom bu ngeen demee ba gisatu leen Sëriñ Bamba gisatu leen doomi Sëriñ Bamba lépp lu ñu leen woo lu dul xasida yi ak jumaa ji la ngi ci doxee sago mam si Ibra la ilaha illallah lépp lu ñu leen woo lu dul xasida yi ak jumaa ji la ngi ci doxee sago Sëriñ Tuubaa waxoon ne bu ngeen demee ba gisatu leen samay doom jàpp leen ci sama xasida yi ak sama jumaa ji loolu ci man ngeen mujjee gis kuy woote mbooloo waaw ba noppi tamit dafa am loo xam ne Sëriñ Tuubaa daana ko wax te ñenn ñi léegi damaa xamul dañu ko ragal a wax xaw ma Sëriñ Tuubaa daa waxoon ku ñuy wax Sëriñ Matar Penda Jang ne ko Matar Penda Jang jamono ngi ñoom ba du ngeen jaamuñu xeram Sëriñ Tuubaa kon nag ba muy wax loola jamono ji moo tax ndax dana ko jamono ngi ñoom kon la muy wax du jamono jam nekk moom Sëriñ Matar Penda ne ko Mbàkke yow day kenn doo la xam ne jaamuñu xeram mu ne ko Matar Penda waxuma loolu de jamono ngi ñoom ba du ngeen jaamuñu xeram laa wax mu ne ko jamono yu ñëw da ngeen gis ku sant sama sant wi daraja we sama daraja wi ngeen gis ko mu génnee ci kër gu miin ngeen sukkuraam jox ko addiya la yàlla lay digle defu ko la yàlla lay tere bàyyi ko Matar Penda bu ngeen ci àggee na leen wóor na yéen a ngi jaami xeram Sëriñ Tuubaa ko kon kay xanaa moo tax ñun kéemaan la waaw waaye loolu dafa am solo ndax xamalu tax mooy na nit ñi xam ne yoonu murit ñun ñëpp ñoo ko bokk yaa ngi dégg maanaam ki nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa mooy moom maanaam jamono ji moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa waaye yoon yi moom ku am pas-pas lenn rek moo ci jariñu mooy dox dëgg te dëggal fa nga jëm dox jëm ci Sëriñ Tuubaa képp koo xam ne nag dalaa teye dox jëm ci Sëriñ Tuubaa wala mu lay ay xasida wala mu lay wàññiloo ay lim wala mu naa la bàyyi léegi nag kooku dalaa bëgg sànq xam nga loolu day lu kii naa ko leeral tuuti xam nga borom Tuubaa ak Sëriñ Tuubaa yaa ngi dégg ak sëriñu waa Touba bokkuñ ca li nga wax ji borom Touba ak sëriñ Touba ak sëriñu waa Touba bokkuñ ca sëriñ Touba mooy sëriñ bu nekk Touba yor fi mbooloo waaw boo koy tudd danga sëriñ ba nekk Touba yor fa mbooloo waaw sëriñu waa Touba mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassirou sëriñ yi fi nekk ñëpp mooy seen sëriñ yor fi mbooloo mooy seen sëriñ waaye sëriñ bi nekk Touba sëriñu waa Touba kenn du ci borom Touba mooy borom Touba la ilaha illallah waaw dégg daa wax baax Sëriñ Fallu kàddu yi moom wax dëgg yàlla maanaam leer na lool te toll na it ci fi nga xam ne mooy teeluwaay bi dañuy ñëwaat rek ci li nga xam ne mooy mbind mi mbindum Sëriñ Tuubaa waaw mooy mbindum sëriñ bi
maanaam xasida yi daal. ci xasida yi. waaw xasida yi indi ci ay leeral xam naa temps bi moo ngi dem te xam naa émission bi léegi mu war a mën a jeex nga indil ñu tuuti rek ci li nga xam ne mooy mbindum sëriñ bi bu ko defee ñu njëkkante waxtu yi ñu mën a tàggoo. waaw xam nga mbindum sëriñ bi moom. day loo xam ne daa féete kaw lépp. daa féete kaw lépp ca. moom mbindum Sëriñ Tuubaa. moom mbindum Sëriñ Tuubaa waaw dëgg la. mbindum Sëriñ Tuubaa mooy salaatu. ak madduhu. yi mu def ci rasulillahi. sallallahu alayhi wa sallam. mbindum Sëriñ Tuubaa ñetti pàcc la. benn bi salaatu la. benn bi madhu la. benn bi muy tudd may ñi ko yàlla may. te loolu alxuraan la wa ammaa bi ni'mati rabbika fahaddith. xéewal yi la yàlla defal. di leen ko waxtaanee. Sëriñ Tuubaa nag daa àgg ci wax ne. man Sëriñ Tuubaa samay madhu. ak samay salaatu. ñoo kawe jaamu yàlla yëpp. dégg nga. waxut samay may de. samay may waaw déedéet mooy mbindam mi. daa wax ne madhu yi ma def ci rasulillahi ak salaatu yi. ñoo kawe jaamu yàlla yëpp. allahu akbar moom Sëriñ Tuubaa. wajjahal madaa'ihi lahu wa salawaat. defal tagg yi ak julli yi. ñaar ñu mu ne fawqal xibaadaati. nee na moo kawe jaamu yàlla yëpp. maxan jaam yàlla goo fi gis nag. wa daxawaat ak ñaan yi. mu kawe leen. ma leen kawe. waaw ba demee ci xasida ak Nuur Daarayni yaa ngi dégg mu ne waxuma sax mbind mi. waaye xotti kayit yi ak xalima gi. borom mbind mi ne mbind mi. moo gën jaamu yàlla yëpp. ndeysaan la ilaaha illallaah. dégg nga nga xam ne maanaam bi mu ne cas xalima gi. daa téye kayit gi. war a bind te bindagut. nee na damitu xalima googee ak kayit googee. ñoo gën jaamu yàlla yëpp. daa wax ne wajji xal. yow yàlla defal. xaraatis yi sama xotti kayit yi nga xam ne bindaguma ci xasida yi. bihi wa xalam yi ak xalima gi. xayra xibaadaatin nee na ñu gën ci jaamu yàlla yëpp. gën ci jaamu yàlla yëpp. wa xayra sulam tey ngën gi abraas bu nit ki di jaar ba àgg ci borom. laa ilaaha illallaah ci Sëriñ Tuubaa. wajxal li wàccikal karimi xalam yi. lil mutaallimina xayra sulam. ndeysaan xam naa temps bi moo ñu xoj. xam naa li sëriñ bi moom xëjut sax ci feeg màggal. xëjut sax ci àdduna ci waxtaanee ko rawatina ci ay émission waaye dañu fas yéene kenn ku ne rek ci murid yi ñu yaatal barkeelu ci. yaatal li nga xam ne mooy liggéey bi kenn ko ne mën cee barkeelu kon sëñ bi ñu dañuy wàcc foofu kàddu jox la rek. nga daal di tàggatoo. ok jërëjëf gërëm. jërëjëf suñu ma fari. bëgg na lool. yu gën a bëgg lool. barkalla am na solo ndax lii moom dafa am solo. ndax day loo xam ne. day gën a jàllale. mbirum sëriñ bi. ginnaaw mbirum sëriñ bi moom jàll na ba noppi. képp koo xam ne yaa ngi ko jàllale. yaa cay jàllee. ndax waxoon na ne man moom sa borom. sama mbir noppi na. kenn mënu maa defaral kenn mënu maa yàqal. xanaa kay di ma defar. di ma defaral ba farte defaroo. waaye nag di ma yàqal ba farte yàqu. loolu la waxoon moom borom Tuubaa ji màgg ji. kon nag ndokk nag. bale suñu borom xiree ci lii. ci ngeen jéem a defar mbirum sëriñ bi. kon dañuy jàpp ne seen mbir defaroon na ba noppi. kon yàlla na ko sëriñ bi gën a jëmale kanam. gën ko yokk bu baax a baax. mu dem ba nekk ay télé yaatu loolu. mbir yëpp xaj ci. te yéen suñu borom defal leen ci tawfeex bu baax a baax. yaatu te itam rafet nañ ci njort lool. ndax xam nañ ne lépp sëriñ bi la. te sëriñ bi ni ko murid di faral di waxee rek amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am loolu sax day misaal rek waaye sëñ bi romb na foofu waaw jërëjëf dëgg la jërëjëf sëñ Fallou nuyu nañ la siyaar baax a baax bëgg baax ci teewaay bi ak yombal gi ndax tey jëlal la contact ci bëccëg ay heure añ ba noppi rek ca sens bi la contacté da ngaa ñëw loolu noonu li ko waral mooy bëgg sëriñ bi ak bañ a gàntal ndax sëriñ bi sant nañ la baax gërëm di ñaan sëriñ bi gën laa kàttanal dëgëral la yokk xam-xam bi ak pas-pas ba lépp loo xam ne yéene nga ko ci sëriñ bi suñu toit defal la ko ak fi nga bëgg a yegg yëpp ginnaaw loolu di profité di ci temps bi di siyaariwaat bu baax a baax suñu amet ma nga xam ne moo nekk ci caméra bi ak jëwriñ yi nekk ci machine beeg yëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax siyaare kulluhum rek ku amoon yéene teew ci jataay bi te teewoo ak ñi nga xam ne ñoo ñu safoo di topp li nga xam ne mooy Sénégal yëpp di leen wax ne nañ ko topp képp koo xam ne yaa ngi dund sëriñ bi nañ ko topp ndax lii yombut te sëriñ bi rek moo tax ñu koy def fasuñu ci dara lu dul liggéeyal ci sëriñ bi te it fi ñu toll ci jamono ji sëriñ bi amatut négocier wala ragal ndax ñi nekk ci caaxaan ñoo ngi koy wane kon ñun ñi nekk ci sëriñ bi buñ ci am li ñu tiit buñ ci am dul ragal képp ku ragal rek la nga nekk dudul dëgg waaw waaye fi ngeen nekk foofu la mooy loo wax ci sëriñ bi rek indi nga dalil indi la leer naa ñi ci ay béy yoo xam ne ku la weddi suñu Tuubaa la weddi ndax lépp du say waxi borom Tuubaa la kon santaan nañ baax ñaan sëriñ bi gën ñoo dimbali te taw feexoon tey suñu liggéey bi borom taay yokk ko siyaare ki nga xam ne mooy borom kër gi soxna am yi siyaare siñu seexu naa ñi fiy liggéey gaa yi jëwriñ yëpp ñaan sëriñ bi gën ñoo kàttan ci dëgëral nga xam naa suba ci waxtu yi ngeen fas yéene ñoo xaaraat
danañ indiwaat ci yeneen dalal li ñu jëmaat ci sëriñ fii ba màggal ñooy inshallah wasalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëfati borom Tuubaa jaaraama Seydi Birahim Fall Abou Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web